xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Ousmane Touré di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba El Malick Ndiaye génnee daal di wax que ne ci biir parti bi di Pastef daa am ay bukki yu sàngoo ay deru bëy te si lu yàggul dara premier ministre bii di Ousmane Sonko dina génn daal di fësal seen tur ngir partisan ak militant yëpp daal di xam que ne ñooñee bokkuñ ci projet bi. kii di Cheikh Ousmane Touré yëkkati na ay kàddu daal di tontu kookee di El Malick Ndiaye. si li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré ne moom lu mu jàpp moom mooy que ne ci biir parti bii di Pastef kenn amul légitimité génn ne da ngay daal di génnee keneen ci biir parti bi. ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne projet bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko daal di jaay Sénégalais yëpp. ku nekk daa am noo ci participer ne projet Pastef bi akub ngandam bâtiment bu ñuy tabax la ne ci bâtiment boobee am na ñoo xam ne tonu suuf lañ andi ñee andi tonu ciment ñee andi brique ñee daal di andi seen ñaq ne ku nekk rek am na nu mu participer ci projet Pastef bi. te ne kookee di El Malick Ndiaye bu mu fàtte que ne ginnaaw ba ko régime président Macky Sall tooñee woon ba noppi daal di koy takkal akub bracelet électronique. ne li ni mel sababul woon projet bi daal di taxaw benn yoon. nee na El Malick Ndiaye daal di fàttaliku que ne ginnaaw bañ ko takkale woon akub bracelet électronique mu toogoon këram mënut a génn amoon na ñu wàccoon ci tëli bi yore seen xeer di doon jàmmaarloog takk der yi fi nekkoon. ne amoon nañu yoroon seen micro di doon àddu ngir projet bi ñu gën koo ñoŋal. ne amoon na ñu nekkoon ci diaspora bi di loon seen xaalis di ko financer ci projet bi. donc ne El Malick Ndiaye amul benn légitimité taxaw naan Jean wala Paul Jacques wala Pierre bokk nga ci biir projet bi wala bokkoo ci biir projet bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.